ba yaakaar ne doy na ba yaakaar ne matal nañ ko rek demaguñ fenn. benn mag dafa jàpp ba sell julli ñaari rakk xelam ne rek ci Sëñ Tuubaa mu ne naa ko sant yëkkati der ba mu yoroon bokkul sante Sëñ Tuubaa xalaat ne Sëñ Tuubaa moo ma ko jox mu waaxu wutali mbubb mi gis ne mbubb mi Sëñ Tuubaa moo ma ko jox mu ne jëy lal bi ne lii Sëñ Tuubaa moo ma ko joxoon lu mu làmb ci kër gi rek gis ne lii Sëñ Tuubaa moo ko jox mu jooy yuuxu wutali kër gu mag Njaaréem bi mu ñëwee fekk sëriñ bi daanu ci ay oomam ne ko Mbàkke bëgg laa sant rek te lu ñu yëkkati pour sant la ko rek doyut ñu lott lool ci sant la te amoon yéen a sant la lool te lépp loo xam ne làmb nañ ko pour santee la ko yëg ne yaa ñu ko defal mu ne ko loola danga ko waxaale ko ñëpp képp ko fi toog lépp lu nekk ci yéen man maa ko def ci yéen waa ji ne ko ba ci mbub mi ma sol téye ci ñaari baatu mbub yi mbub mi ne traite mu ne ko ba ci mbub mi ma sol mu ne ko dangaa gore rek waaye li ngeen mu mën a santee li ngeen mu mën a fayee mooy bu nee war ne bëx ngeen yëg ne mën a yëg ne naar bee fi indi xorom si rek nañ yëg ne Sëñ Tuubaa moo fi indi jàmm ji ba muy wax ne katabtu anna dawlatal nasara intaqala huna loola at yam ko doon wax neexutoon a digg mu ne man Ahmadou Bamba maa wax ne tubaab bi ak seeni pexe ak seeni armée génn nañ réew mi maanaam kenn dootu fi not kenn yóbbu ko fenn fi mu toll kay ñun ñooy takk suñu nos ko buum di ko jox tubaab bi waaye tubaab bi moom takkatuñu kenn mu ne katabtu anna dawlata nasara intaqalal huna mag ñi am ci ñu gis bayit yi te bokkuñ ci yoon yi jàpp ne kii waxi majzub lay wax waaye yàggu dara loola daal di am kon moom Ahmadou Bamba li mu wax ne wasalil xaqu min al faqi yàlla yeggale na ma moom mi nga xam ne moom moo aji dëggu ji ci dëgg gu bér ba lii xaada maa baana o maa laysa yabi yàlla jox na ma lu leer naññ waaye loola man lu leeree fii zahidtu ayaanan ana al mawlaaya kaana lii man de gis naa yàlla won na ma mën a jar xam ne yàlla dafa nekk ñeel ma muy ay wax yoo xam ne boo àndut ak moom du neex a attan waaye suñu borom mooy na may na ay nit ay may yoo xam ne boo xoolee ñooña la ñu am rek da nga xam ne Sëriñ Tuubaa yooyu ne am lii ndax ñooña la sëriñ bi def defuñ ko Sayyidina Ali radiyallahu taala anhu keroog xare Xaybar Yonent bi dafa yebal ñetti nit ku dem ñu damm drapeau bi dàq leen bu ñu dugg see Medina waa Medina naan jaa al faraaruun dawkat yi ñëw nañ tàppet yaa ngi Yonent bi ne leen déedéet bal humul aqaaruun déedéet yéen du ngeen ay dawkat ay jàmbaar ngeen ci yéen ay not bu subaa dinaa jox drapeau bi sëñ Lamp ñu ngi lay ziar bu baax dinaa jox drapeau bi jëmm joo xam ne su demee kenn du damm raaya ji te l'islam dana am ndam mu toog ba jant bi sox drapeau l'islam bi ca Xaybar ndax taxaya senge yi kenn mënu koo bët Seydina Omar nee na dama fanaan di ñaan Seydina Omar wax ko nee na kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi naan yàlla na ma Yonent bi di jox drapeau bi ndax Yonent bi dane dinaa ko jox bokkoon ci liñ jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun de jaayante nañu ak yow danañ jàppale l'islam danañ ko taxawu na nga xam ne yow Rasulullahi Muhammad amul kenn ci ñun koo xam ne danañ ko jam xeeju gannaaw moo tax xare lu mu tartar lu mu métti saxaaba boo juboon fekk mu daanu ci xare bi balub dënn lañ koy jam waaye doon balub gannaaw wante loolu la murit yi war a roy ñun ñii kenn warut ñoo jam balub gannaaw war nañoo mel war nañoo doxee war nañoo meloo xam ne adduna ba mu daj war nga këpp kenn du gën a sellu taalibe Sëriñ Tuubaa yi kenn du leen gën a baax kenn du leen gën a jub kenn du leen gën a dëggu lépp luy xeetu gàkk-gàkk ak xeetu tilim dañ koy gis ci ñeneen waaye waru fee am moom maam Cheikh Ibra Fall dafa am bés Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rëdd ne ko jéggi fekk ma ci biir dem sawara ba Cheikh Ibrahima ma ngi nañ ko tëgër ba jot téye ko na ko doo jàll Fall xam nañ sa jikko ndax nee na ku ko jéggi dem sawara te lu mu wax mooy am maam Cheikh Ibra Fall bippu jéggi rëdd wa
na leen da ngeen koo xamul rek waaye amul lu bon lu muy jox nit moom Ahmadu lu baax rek kay Allah la am te Sëñ Tuubaa loolu la wax wallahu yanzuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila darar boobu la Cheikh Ibra dégg xam ne Sëñ Tuubaa amul lu bon lu mu jox kenn muy jéggi nettali Sëñ Tuubaa xisa boobu kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul digg tibb ci biir tibb bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bët set takkusaanu suuf suñu borom subhanahu wa taala dogal ne alim moo war a dem yéen sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku may wol alim am ci saxaaba yi ku ñëw ba tim ko ñenn ñi nee nañ Abdurahman ibn Awf la ñenn ñi Abdurahman ibn Awf ñenn ñi ne Sa'd ibn Abi Waqas ñenn ñi Abdullah ibn Mas'ud lu ëpp ci téere séeré yi nag dañ ne Abdullah ibn Mas'ud la ndax moo nekkoon bokk néeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alim kat daa feebar Yonent bi toog ab diir yëgluwaat mu ne ko daa feebar ci ñetteel yoon bi la ne ko Alioune bët yi sax mënta gis daa wànnentu wu métti ba bëccee génne deret mu ne wool leen ma ko keroog ba Seydina Alioune egsee ba jël omam yu tedd ya rëpp ci kanam yéen sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ci gémmañam la laal diw ko ci bëtti Alioune wànnentu wa disparaître daal di wér ci saase mu jox ko drapeau l'islam bi ne ko boo xëyee ubbi jël ma Xaybar Seydina Alioune Haydara bi sëriñ fi sant woy juróom wu jigéen soxna Fatimata bint Asad moo ko tuddee wax nañu Seydina Ali bi mu doonee ndaw toll ci parental la tëdd ba ab diir ci digg bëccëg ak jaan ju mag raam yi ci kaw lal bi song ko nee na mu koy xëcc yàlla kàttanal ko jaan jay dagg ba jaan ja faatu ba woy juróom wu jigéen ñee gis Seydina Ali la ne ah man kay dekate ay dara la am man sama doom ji gaynde la ay dara ci arab mooy gaynde kon ay dara googu ndeyam moo ko tuddee mu dem Xaybar daal di toj Sénégal Seydina Ali fekk toog na une semaine boo xam ne lekk dugg ci biiram ba mu yeggee ci kattanal suñu borom ba mu dooree jaasi ji ci bunt bi dafa am xeer bu ci jógee dem ca kaw Seydina Ali bunt ba na mu diisee waaye yàlla da koo kattanal ba mu ne cëkk bunt ba mu koy téyee daa ëlbati koog moom di daani yéefar yi keroog la xeex ak Omar ibnu Wadd foofu ca Xaybar googa ba mu ko tijjee xeer ba tojee woon ca seetlu buntu ba dëpp xeer booba toog nañ ñeent fukki fan xeer ba doogalaal suuf ba mu laalee suuf ñu ne waa xeer bi lan la biñ ko xoolee muy xàppati ko woon ci tata ji Seydina Ali même ko nettali mu ne wallahi ba muy dem yëg naa ko waaye bu fekkoon ak tuuti ñam nekk ci sama biir xeer boobu ba keroog yow mal xiyaam dootul laal suuf xoolal kooku la ko suñu borom may daaj ji buntu mu fett rek ñeent fukki fan xeer bi mënta dellusiwaat ci suuf ndax kaweem kon da nga mën a dégg Sëñ Tuubaa léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko ba dem na Xaybar daaj ji na tata ja ma ngay daani yéefar ya Omar ibnu Wadd wàccee ca lang ga ne ko dama bëgg ñu def mubaaraza Seydina Ali ne ko dama defal mubaaraza ak ku ma xamul Omar ibnu Wadd ne ko ndokk ndax dama bëgg boo ma reyee ma xam ne yaa ñëpp xam ki ma rey su ma la reyee ma xam ki ma rey su ma demee mun koo bakkoo Omar ibnu Wadd ne ko man maay Omar ibnu Wadd mu ne ko ana aliin abu imaamayni kiraamayni barara abu sibtayni man maay aliin bàyyi ñaari imaam yi ñaari sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko demal duma xeex ak yow Abu Taalib sama wëllëra la woon mu ne ko wees na ñun ñii ay jullit jaayante ak Rasulullaahi Muhammad bu ñu sëppoo ci xare ba war a léwtoog nit kooka day joxe galak dem raamal sang bi nangoo dugg ci lislaam rek wala ñu xeex ak moom mu rey ñu wala ñu rey wees na mu ne ko tey ngaa def li ma la wax doom nit mos a jàkkaarloog man te yóbbu ma la àllaaxira te loolu Omar ibnu Wadd wax dëgg la jàmbaar la woon ku bëri doole te mën a xeex mu ne ko déedéet joxeel galak wala nga dem raamal sang gi Seydina Ali daal di insisté ci loolu Omar ibnu Wadd ne ko dañu xeex waaye nag yéen da ngeen a tàmm Omar Seydina Ali ne ko da ngeen a tàmm buñ leen jekkoo ngeen daw Omar ibnu Wadd ñëpp daal di laxaat fas ba mu ŋaan laxas ci buum bi ba dootu ko mën a dindi fas ba teen mu daal di sëpp ci xare bi ba ñu jaxasoo dañuy xeex ñuy dégg jaasi ji di dégg jaasi yi di jéggi jaasi yi xeex yi ba déggatuñu leen poussière bi jóg ñu jékki-jékki dégg kurpeñ ak yëngu yi ba déggatuñu dara poussière bi wër leen ba kenn gisatu leen ba poussière bay dal dañoo gis Seydina Ali toog ci dënn Omar ibnu Wadd naan laa ilaha illallah allahu akbar muhammadu rasulullah yéen sallallahu alayhi wa sallam ne Seydina Ali mais fii ak muy yegsi ci man bu mu laal suuf
gaa yi dañ koo yéen ba mu yegsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow de gontal nga lislaam ak yàlla sa borom ngont moo xam ne ngont mii buñ la ko joxee yawmal xiyaam jullit ñëpp mën nga leen ci séddale ñu dem ajjana te kenn du dootu dem safara ci sa ngont wi ndax am Saadu ibn Abi wax na Sëñ Tuubaa ne ko lakkal xasanaat law xusimat yawmal jawaa maxtaraqu naas am nga ay may ak xarbaax yoo xam ne yow Sëñ Tuubaa ëllëg yawmal xiyaam buñ ko séddale woon nit ñi kenn du lakk kon loola mooy li nga xam ne dañ koy gis diggante Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak gaayam yi dafa am bés boo xam ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ak Sëñ Fallu dañoo daje ci këram borom Kazu Rajab Cheikh Ibra ak Sëñ Fallu dañoo daje ci këram mu yëkkati ndab ne leen dem leen ci biir ngeen xéewloo ko maam Cheikh Ibra ca teggi ndam ya ànd ak moom ba egsi ci baraag bi Sëñ Fallu daal di raxasu Cheikh Ibra jañ ko ndab li ne ko lekkal barke mën ngaa xéewlu mu ne ko sama baay dafa ne man ak yow nañu xéewlu mu ne ko man xaj laa te xaj du bokk ak boroomam xéewlu foofu ak Sëñ Fallu du xéewlu ba mu yàgg siggi xool baay Cheikh Ibra ne ko day ba nga ànd ak ku tedd ki ba tey ñeent fukki at ci ren lan nga xam loo xam ne yokku na wala mu wàññeeku ci sëñ ku tedd ki ci Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra xalaat ba toog ba mu yàgg ne ko man de ba ma ko xamee tey ñeent fukki at ci ren xamuma dara lu yokku ci moom wala lu soppeeku ci moom lu dul ba jaaw yu weex yi ma tàmbalee gis ci bopp ba loolu rek laa xam lu soppeeku ci Sëñ Tuubaa loolu rek ñu xewlu ba pare dellu ci biir Sëñ Tuubaa laaj Sëñ Fallu noo def ak sa baay Cheikh Ibra mu ne moom day laalut ndab li ndax nee na xaj la te xaj du bokk ci boromam Sëñ Tuubaa ne ko est-ce que Cheikh Ibra ñeent fukki at ci ren ba mu ànd ak man ba tey nii mu mel nii la mel mosumaa xam lu soppeeku ci moom kon ñoom dañ daan connecté wu Cheikh Ibra daa déggoon sëriñ bi te sëriñ bi dégg Sëñ Tuubaa te dégg Cheikh Ibra Sëñ Fallu moomu nga xam ne mooy borom Kazu Rajab nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa na lay mën a cëpp loolu mooy at mi nga xam ne weer wi nga xam ne ci bés yooyu ci weer bi ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci néegam bu tedd ba dem Baytul Maqdis dem seeti boromam ca rañaan ga bés booba nag Sëñ Tuubaa am ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil bés booba nag Sëñ Fallu da ci am nga ñaay lu rëy ndax boo ne kañ la gën a àdduna nga ne at mi julli wàccee ci kaw suuf bés bi julli wàccee ci kaw suuf kañ la gën a àdduna nga ne bés bi Yonent bi seetee boromam kañ la gën a àdduna nga ne guddi gi nga xam ne diggante bi dañ koy dox ay weer Yonent bi dem ca guddi googa Baytul Maqdis dellu si waat ku neex a xam la daana wax man Fall aw bu so bés ma feeñee jamono neex naa xam waay Yonent bi dafa na lay mën a jëpp loola suñu borom xéewalal ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci Kazu Rajab ndax Yonent bi daa tëdd ba guddi suñu borom yebal Seydina Jibril mu ñëw ne ko sa borom nee na nga ñëw gane si gan googa nag Sëñ Tuubaa am na ko yooyu da du xaj ci jotaay bi diftul karima adama lil qira diftul karima seeti naa ko tedd ki gane ji naa yàlla la Sëñ Tuubaa ko diftul karima adama lil qira mu jox ma teraanga yu sax ca gane googa mu ko gane ji moom Sëñ Tuubaa ci la waxee ne ba ma yeggee dama fekk suñu borom ci gàngunaay goo xam ne fekk ba may dem di ko gane ji jox na ma autorisation lu la neex laajal jox ma autorisation yow Ahmadou Bamba boo may laaj ma lay jox nee na ma di ko laaj mu di ma jox ba ma ko fekkee na ca gàngunaay gam toog suñu borom dafa ne ñokket foofa yéeg fu ko gën a kawe mel ni ku wax ne fii bu ma fi kenn fekkat ne ko Ahmadou Bamba lépp lu ma la waroon jox jox naa la ko li fi nekk kenn du ko joxe kun fa yëkkun rek a fi des kun fa yëkkun dafa am ay marxala yu bëri mu ne kun fa yëkkun gi moo fi des te moom laa yore nguur gi du ma la ko jox yëg fu ko gën a kawe Sëñ Tuubaa gëstu gi ne ko yaa zal jalaali yow aji màgg ji suñu borom toxoo foofu yëg fu ko gën a kawe Ahmadou Bamba fekkaat ko fa ne ko yaa mutaali
yow aji yéeg fu gën a kawe mu ne ko Ahmadou Bamba nee naa la nga dellu li mu fi daan joxe jox naa la ko lépp dara des ko mu ne ko yaa xëy na waay yow yaay nen gi borom te doo gantal ajib ñaan kon nag ajib duwaa yi mu ne ko jox naa la kun fa yakun yaquudu li kun fa yakunu maa urid yàlla jox ko kun fa yakun ne ko loo bëgg mu defal la ko loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan te xasidam ga naan usni ala man bi fathil ghayb yuftini wa artaji busra bi suurati tiini sama ndëgër laay ak sama yaakaar mooy ka ma jox mbég dama nekk ci suurati tiin lan moo nekk ci suurati tiin suñu borom dafa ne wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa haadha albaladi amiina laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliin ila allazina amanu wa amilu saalihaati fa lahum ajrun ghayru mamnuunin loolu la Sëñ Tuubaa am ci xasida yi ajru ghayru mamnuun la ko suñu borom jox loolu mooy wa artaji busra bi suurati tiini suñu borom daf maa jox mbég moo xam ne ajran ghayra mamnuunin ba nekk ci suurati tiin mooy fay gu amul fu mu yem moom la ma jox ci xasida yi foofu nag suñ borom jox na ko fu mbir yu bëree bëri moom Ahmadou Bamba foofu la ne ko Ahmadou xanaa ma summeeku sama bopp ci yow loo defati mën a loo waxati mën a foo jublu mel na ni maa fa dox dem suñ borom daal di koy defal loolu ne ko nag yow Ahmadou Bamba ñu bëri dama leen ne lépp lu ñu bëgg nañ ko ñaan te wax incha allah yow nag loo bëgg rek neex na ma shaa al ilahu ma shaa lépp lu ma neex na yàlla la wax lépp lu ma neex na yàlla ba mu ne naar ba ne ko kër gi am na fa xasida boo xam ne képp koo xam ne mokkal nga ci aw bayit rek danga dem àjjana naar bi ne ko wax ma ko su ma demee jàngal ko sama ndey jàngal ko sama baay ak sama waa kër mu ne ko demal ci Mouhamed Lamine Diop mu jox la ko ba mu demee mu jox ko xasida jawartu beneen naar dégg ko ñëw ne ko Ahmadou lay damaa dégg ni nga toppe sariya am ñu wax ne dangaa bind xasida boo xam ne ku ko mën dem àjjana ak ni nga fonkee jaamu yàlla mu ne leen mu ne ko ñooñe dañoo juum benn bayit képp laa wax ku ko ci mokkal dem àjjana mu ne ko xanaa insha allah mu ne ko xatsha allah xanaa bu neexee yàlla mu ne ko neex na yàlla loola neex na yàlla kon Ahmadou Bamba dimension digganteem ak boromam du lu xel di xalaat moom moo xal boppam ne hafistu ma siina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri bul yëri kaye am xam-xam muy bu zaayin wala bu baatin jàng am say diplôme université bu nekk nga dem fa jógee ci naari tax ngay gongenti naan maa xam Sëñ Tuubaa wala nga naan da ngay araamal wala da ngay daganal Sëñ Tuubaa kenn du moom képp moo mën a yilif maam Ceerno Birahim mi wax ne ku amul njàpp bu dugg sama jàkka yilif Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne bu ñuy nodd day mel ni déggut ko bu ñuy nodd day mel ni déggut ko Cheikh Ibrahima toog na benn bés man ñuy daw di wutal ay xeet ci jaamu yàlla yi ñenn ñi di wax waa ji moom mu ne leen yëral leen ma téere bi gaa yi ne kër këpp ci alquran ji mu ne kon jàngal leen ma isa zulzilat yër leen saar ba gaa yi jàng isa zulzilat al ardu zilzalaha wa xarajat al ardu asqalaha wa qala insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma izin yasduru nasu astata li yaraw a'malahum mu ne kon wàcc naa suñu borom a'malahum la waxut aqwalahum seeni jëf la waxut seeni wax foo koy Cheikh Ibra daan na wax ne Sëñ Fallu Mbàkke ku yebu day teel ko séeli képp ku ngorowante wut ak moom séeli ko bés ngi ñëw dana jaalu ji ca moom ba mu gënee jamono la wax ne gan gi dana toog bay atte séeli ko mooy dem dooni taalibeem njaalu ji ca moom mooy fépp fu waay nekk te Sëñ Fallu Mbàkke di sa sëriñ bés ngi ñëw da nga am soxla boo xam ne Sëñ Fallu rek nga ci yaakaar dafa am benn waay yoo xam ne ab tiijaan la yàlla daa dogaloon mu bëgg yonent bi lool bëgg tamit baayam bëgg Sëñ Fallu Mbàkke am doom bu góor muy taawam bu góor cofeel gi wër ko xamul kan la ko war a tuddee mu gasub kàmb def ca ñetti bant bu nekk mu laxas ciw tuur bii Sëñ Fallu bii baayam bii yonent bi mu ne nag gone gi may jox mu dugal bant bi mu njëkk a génnee ñetti yoon rek laay tuddee sama doom ci mu jox gone gi mu dugal loxoom génnee Sëñ Fallu
mu ne ko ah mbir mi de nga bëgg a jaxasoo mu dugalaat ñaareel yoon bi génnewaat Serigne Fallou ñetteelu yoon bi mu génnewaat Serigne Fallou mu ne ko ah kon naa ko tuddee Serigne Fallou tam Tijaan la woon mu tuddee ko Serigne Fallou coow li bëri lool ci dëkk bi mu toog ab diir ba xale ba dëgër ba mën a doxal boppam mu ànd ak xale bi seet si Serigne Fallou Mbacké ñëw fekk ko ndig nuyuwanteeg moom nuyu ko ne xale bi nuyu ko nuyul sëriñ bi mu jox loxo sëriñ bi mu ne ko Fallou mi yow laa ko tuddee sa turandoo la ba muy laata wax Serigne Fallou ne ko waaw ana na nga def ak sa bant ya noo def ak sa bant ya ma ngay doog a gisee ak moom mu ne ko noo def ak sa bant ya waaw waaw bu gone gi yooree loxoom rek ma jox ko sa bant bu yooree loxoom rek ma jox ko sa bant jubóog yàlla lool ba lu mu xalaat lu mu bëgg lu mu wax loolu yàlla daal di koy def Sëñ Tuubaa moo waxoon ne Sëñ Fallou day jaar na ma foo xam ne def ma noo xam ne loolu tax mu am bis mu woo Sëñ Modou Moustapha ne ko Modou Moustapha na nga wormaal Fallou mii ndax sa kilifa la ges Sëñ Fallou ne ko fa sëñ ne ko Ahmadul Fadil na nga wormaal Sëñ Modou Moustapha mii ndax sa kilifa la Sëñ Fallou am na bis